xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ki nga xam ne moom moo di oustaz Modou Fall daal dinay tontu ginnaaw gàmmu gi nga xam ne nag doon nañu ko amal foofee ci kër Aziz Ndiaye di homme d'affaires boo xam ne bu ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal ginnaaw vidéo yi nga xam ne nag tasaaroo na ci internet bi waral nit ñi di commentaire ku nekk di wax ne fa nga xam ne moom moo di kër Aziz Ndiaye li nga xam ne moom moo di gàmmu moo fa xewoon wa ilaa li nga xam ne nag moom moo di soirée de galant wa ilaa dîner de galant moom oustaz Modou Fall génn na daal di tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci loolee moom nag la mu xamle moo di la fa xewoon du leen lu dul li nga xam ne nag moom moo di Bercy 2024 moom oustaz Modou Fall loolee la daal di génn tontu ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne moom moo di internet bi waaye itam ginnaaw loolu le nag moom la mu ca toftal du leen lu dul loolee nga xam ne nag moo di gàmm gi comme nañu ko defee woon fii ba 10 ans bu ñu ko doon amal moom nag ni mu ko defee la koy daal di defee du ci sensé li nga xam ne nag moom moo di virgule waaye itam la mu ca toftalaat mu di kàddu yooyu la mu fa def bu démb doonaatoon tey moom nag da koy daal di defaat waaye itam nee na moom moo tey noonee rek la daal di waxee moom oustaz Modou Fall en tant que kilifa gi mu doon waaye itam ak oustaz bi mu doon moom oustaz Modou Fall la mu ca toftal moo di moo tey loolee nag nekk ay kàddu yoo xam ne nag yu doy waar la en tant que kilifa mu koy yëkkati ci penc mi waaye itam di ko jëmale ci nga xam ne nag moom moo di internet yi